UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. wàllum koom mi ràññeeku na lool ci ëttu yéenekaay lu ci mel ne Soleil ak L'As ñoom ñi ngay xëy di ñu xamal rek ci jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di koom mi faw rek ñu wax ca financement bi nga xam ne kon moo bawoo ci Banque africaine de développement di BAD jëm ci wàllu ko bëj gànnaaru ko réew mi naka la mel dafa bari yenn ci dëkk yi nga xam ne kon doon làqu ñu fexe ba mën koo génne yéenekaay bii di Le Soleil moo xëy di ñu xamal ne financement bu toll na ci téeméer ak juróom ci ay milliards la ñu fas yéene génne ngir rek mën a tabax lu jëm ci wàllu ko ay yoon lu toll si ñeenti téeméer ak juróom ñett fukk ak ñett ci ay kilomètres yoo xam ne kon fas nañu ko fay defar yéenekaay bii di Le Soleil moo xëy di ñu ko xamal yéenekaay bii di L'As ma nga ci wàllu këru jokko yi di ñu xamal ne wàllu télécommunication Sénégal kay lim bi nga xam ne kon ñoom ñoo fi am téléphone jamono ji wut doon ay abonné yéenekaay bii di ñu xamal ne toll na si fukk ak juróom ñeenti millions yu tegal genn wàll yoo xam ne kon abonné nañ ci wàllu ko téléphone yi yéenekaay bii di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku daal fi mu toll nii comme moom jamono ji bàyyi nañ ca xeloon yeneen yéenekaay ñoom nag ñu nga dikk ci wàllu ko pëcc xoo ko coow li nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ci dunduk askan wi rawatina ci biir réewum Sénégal yéenekaay bi di ñu xamal ne coow li kay bëri na ci lool ñi ñaxto ko ngurumtu fi mu toll nii foo xool ma ngay boy yéenekaay bi di ñu xamal ne demal ca njàng ma wala atte bi waaye itam li nga xam ne kon moom moo di Sénégal yi li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko njënd ak njaay mu la nga xam ne kon ña ngi koy jëfandikoo lépp coow la ca yéenekaay bi di ñu xamal ne lu ci mel ne l'école ak université yi fi mu toll nii way juru ndongo yi kay daanaka tableau bu juul kukk la leen wan Le Quotidien yéenekaay moo xëy di ñu ko nettali yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemee ko coow li fi mu toll nii kay bëri na ci lool enquête yéenekaay de dëgg la coow li kay foo ko xool da nga ko fa fekk lu ci mel ni wàllu ko njënd ak njaay mi askan wi li ñu jëfandikoo lépp aw coow la waaye itam njàng mi wér gi yaram bi àtte bi ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko fitna ji nga xam ne kon dañu koy nemmeeku yéenekaay bi dina xamal kay Sénégal kay jamono ji moo am coow dëggantaan leneen lu soxal na li nga xam ne kon moom moo di yeneen yoo xam ne kon bokk na ci Y'en a marre ak France Dégage bi nga xam ne kon doon nañu amal ab daje yéenekaay bi di Sud Quotidien moo ca des soit duñu xamal nag ne ñoom lañu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu ko yoon moom ñu fexe ba moom boppam yéenekaay bi diñu xamal nag ne ñoom jamono ji wàcc nañ ci li nga xam kon moom moo di mbedd mi ngir fese lii di seen ñuggi xool su naataangoo yi diñu xamal ne am na ñeneen ñoo xam ne kon bëgg nañoo wàcc ci mbedd bi yéenekaay bi di critique moo ñu koy nettali nañu jigéen ñi ñoom ñoo fas yéene wàcc ci mbedd bi mu doon loo xam ne kon ab njox boo xam ne kon dañu fas yéene sol lépp lu weex tal ndax fitna ji nga xam ne kon dañu koy gàll ci seen kaw lañu bëgg mu dakk yéenekaay bi diñu xamal ne bëri na si ñoo xam ne kon ñu ngi leen di fitnaal sunu naataangoo yi di critique ne dañoo bëgg wane seen ñuggi xool moo tax ñu fas yéene wàcc ci mbedd bi Les Échos yéenekaay moom dellusiwaat na ci coowal passeport diplomatique yi nga xam ne kon ñoom jot na ko fee nemme ko yéenekaay bi xëy dinu xamal ne coow la kay fi mu toll nii bëri na leneen loo xam ne kon coow la ba tey Les Échos ma nga ca dinu xamal ne juge Téliko ak Madiambal Diagne seen diggante ba fi mu toll nii pënd ba wuureegul yéenekaay bi dinu xamal ne ginnaaw plainte boo xam ne kon kii jiite këru yéenekaay gi di Le Quotidien di Madiambal Diagne jébbaloon na ko ki am kon moom mooy juge Téliko moom Madiambal Diagne fas yéene nañu koo déglu nag ñaar fukk ak juróom-ñetti fan ci weeru décembre bi nga xam ne kon moom la ni seen yéenekaay bi di Les Échos moo ñu koy nettali L'Observateur yéenekaay moom dellusiwaat na kon ci wàllu ko coowal passeport diplomatique yi nga xam ne kon moo lëmbe réew mi yéenekaay bi xëy dinu xamal ne palais présidentiel kay fi mu toll nii mer ma foo ko takk weesu na ko am na si ñaari gendarme yoo xam ne kon ci palais ak ministère affaires étrangères lañ leen tegal loxo yéenekaay bi dinu xamal nag ne ñeneen ñoo xam ne kon ba tey mbir mi ña ngi leen cey tudd mooy benn courrier ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi waaye tam ay jëf yoo xam ne kon kii di adjudant Oba yéenekaay bi xëy dinu xamal nag ne moom ki nga xam ne kon mooy adjudant chef boobule moom itam mbiram ñu ngi ko ci tudd waaye itam leneen loo xam ne kon jëm na ci juróom benn ñoo xam ne kon ñoom bokk nañ ci wàllu ko réseau bi yéenekaay bi du xëy duñu xamal ne ñoom li nga xam ne kon ñoom bokk na ci wàllu ko coow li ak retour de parquet boo xam ne nemmeeku nañu ko ci yéenekaay bi duñu xamal ne pënd ba kay fi mu toll nii des na lu bëre bëri ngir mu mën a muree ko ci coowal passeport diplomatique yooyu libération yéenekaay ba tey moom du ca jóg ca la des ba tey ci wàllu passeport yooyu la xëy dinu xamal nag ne lu ñu ci mën di nemmeeku jamono ji diggante li nga xam ne kon moom moo di palais présidentiel ak ministère des affaires étrangères li nga xam ne kon moom moo tax ne tere nelaw ñu bëre bëri mooy kaddu yi nga xam ne kon kii di Limamou Laye Seck yëkkati na ko ca yéenekaay bi xëy dina xamal ne mbetteel kay dëggantaan la ci ñu bëre bëri am yéenekaay bi di Walfadjri moom la ko ñor wàllum politique bi la ak gouvernement bu Sénégal yéenekaay bi diñu xamal ne fi mu toll nii kay njiitu réew mi président Macky Sall aw doxalinam la bëgg a xoolaat sunu naataango yi xëy dina xamal ne ku xëy gis ne gouvernement bu ñu yàkkale muy gouvernement élargi
boo xamee kon ñi ci nguur gi ak ñi ci kujje gi dañ ca gis ñenn ci biir bu amee bu mu bett kenn Walfadjri quotidien moo xëy di ñu nettali di ñu xamal ne kay jamono ji lépp loo xam ne rek loole tax na mu mën a am fi mu toll nii président Macky Sall ma nga cay liggéey sunu naataango yi ba tey di ñu xamal nag ne jamono ji source a moom mooy xëy ci waxle lu jëm ci wàll que liste yi nga xam ne kon moom la déposé woon coow la bëri woon ca lool sunu naataango yi di ñu xamal ne jongante bokk moom it jàpp nañu ko ñaar fukk ak ñetti fan ci weeru janvier 2022 diggante ñaari coalition yi di defar sa gox ak benn bokk yaakaar mbir ma pënd ba wuureegul ndax fi mu toll nii ña nga ca defante ba ci wàllu ko couleur yi nga xam ne kon moom lañ fas yéene yóbbu ak lii di seen ay mandarga yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne jamono ji kay ki nga xam ne kon moom moo di Adama Faye moom ci boppam nag jamono ji ma ngay xoolaat di xam moom moo di ab taxawaay source ay yéene kaay ñu koy nettali Vox Populi yéene kaay moom ba tey ma nga ca leneen loo xam ne kon jëm na ci wàllu ko fitna yi nga xam ne kon ñu ci bëree bëri ñu ngi koy tiit ci wàllum politique bi yéene kaay bi di ñu xamal ne bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne kon docteur Mamadou Bodian wax na ko moom gëstukat la nekk ca institut fondamental d'Afrique noire di IFAN moom li nga xam ne kon moom la gis nee na jamono ji buñ ci teelu jóg fitna mën na ci am ci biir réew mi wàllu ko caada gi itam doon na loo xam ne kon yéeni kaay bii di bés bi le jour xëy na dinu ko nettali sunu naataango dinu xamal nag jamono ji li nga xam ne kon moom moo di Senghor mi fi nekkoon njiitu réew jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Joal la ñuy laaj rek mooy li nga xam ne kon moom mooy am néewam nañu leen ko yóbbulaat yéeni kaay bi xëy dinu xamal ne mbetteel ak naqar dëggantaan lanu nemmeeku ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk foofu nga xam ne kon moom moo di ci Joal ak la ko wër sunu naataango yi di eMédia.sn nekk ci internet bi ñoom ña nga ca li nga xam ne kon moom moo di douane bu Kaolack jot nañu koo def ak lim bu takk boo xam ne kon jot nañu koo jàpp ci ay garab yu bon yoo xam ne yéenekaay bi moo ñuy xamal ne bu ñu koy xayma toll na si ñaar fukk ak juróom-ñaari millions yoo xam ne kon tegal na lim bu takkoo takku yéenekaay bi duñu xamal ne opération bu mag la boo xam ne kon douane bu Sénégal rawatina ña ca Kaolack ñoom ñoo def lu ni mel sunu naataango yi duñu xamal ne mbetteel dëggantaan kay lañ ci am Dakaractu.com la ñu koy jeexalee sunu naataango yi xëy duñu xamal ne jàngoro ji di coronavirus réewum Sénégal gaaw tey bi fukk ak juróom-ñetti fan ci weeru décembre atum 2021 réew mi yëpp fukk ak ñaari nit lañu gis ñu am ci doomu jàngoro ji am na fukk ak ñaar ñu ko amoon wér nañu limuñu kenn ku ci am doomu jàngoro ji ku faatu ñaar ña nga Sowétas mbokk yi yéene gaa yaa ngoog dig dajee lëg inshallah. UCAB FM li gën a fës ci yéene kaay Papa Saer Mbaye